ajale anu final poids lourd diggante Jammeh ak Gandiaye foog naa leen montagne sum aja premier 5 minutes ka paga ndeysaan o bana deuxième 5 minutes fa Jammeh ak Gandiaye montagne sum Jammeh daga jaga cafaan montagne suma war na ko ndom montagne bu sum war na ko ndom bo montagne bu sum war na Jammeh ak montagne war na ko ndom ndeysaan pelanti wula ko aca bëgg leen kontaane amateur et amatrice yi Jammeh ak Gandiaye montagne bu sum waaw waaw kontaane leen Katimbire fulwane rato koni Katimbiro tano xana Seni Aïssa sey lolu te fatoke ay sempido Katimbire fulwane fatoke Elerana tamae Katimbire fulwane fatoke aca Jammeh ak Gandiaye jël na benn avertissement kay loolu danaa la li Seni Aïssa di wax rek Katimbir daal xam naa ne am na bës xaw ma fan la Katimbir dëgg nag waaw waaw noonu la demee leerana damaye Katimbir fudwaane fatuke aca danaa la sama xel dem si Zilo TV donc nday Seni Aïssa ñebe Djilor ande wasaname aca di bëgg Pape Mbodj borom Djilor Jammeh dak jël na tànk ba Jammeh ak Gandiaye janga cafa wasaname Jammeh ak Gandiaye waaw waaw montagne bu sum Juve dum wage Pura Juve roxom jono wage montagne bu sum fete na ko wet wala afaran no sax ndeysaan aca Maodo Sylla be ka xom kontaan na wo wage aca 2 avertissement pour Jammeh ak Gandiaye sow jonno wage Jammeh ak Gandiaye a janga cafa Jammeh ak Gandiaye jël na tànk ba montagne bu sum tim na ko montagne Jammeh ak Gandiaye montagne bu sum montagne bu sum a janga njom na